dafa am lu ma bëgg a wax ak yéen tey kii guddi yi ñu toll ay carte la soxla carte waaw du ngeen jóg carte la soxla carte électeur maa ko wax ndax man sama carte Benno Bokk Yaakaar laa koy jox lébu yi ànd ak ma ni seen carte Benno Bokk Yaakaar lañ koy wax yéen ñii Benno Bokk Yaakaar ngeen koy jox xam leen ni nag réew mi nekk ñu ci régime parlementaire régime présidentiel fort la ñu nekk c'est le président de la République qui nomme le Premier ministre il a besoin de la majorité confortable pour ñu doxal plan Sénégal émergent bii nga xam ni Sénégal yëpp gis nañ seen bopp yàlla na la yàlla lafal cat Amadou Ba yàlla na ñu jikk yàlla na la Ndakaaru jikk wax ji nag xaw na gudd waaye président bis bi loolu la laaj bu subaa nag ñu tiitale le grand serigne de Dakar a fait de la politique je l'assume j'ai un camp je ne le cache pas je l'assume je suis dans le cabinet du chef de l'État je suis son collaborateur je suis avec lui et je le soutiens xam nga naa fekk mooy gëm dara ba pare bi wax le contraire man foofu laa wuteeg nit ñi man fi ma nekk dama koy assumer Macky laa àndal yow laa àndal guddi yow laa àndal bëccëg soo nee weex na ma ni tàll nga ni ñuul na ma ni kuk asalaamaaleykum wa rahmatullah